mbër laa invité Malick Ndiaye 37 Fou loolu tuddee boppam Malick Ndiaye 37 Fou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la sant di la gërëm di rafetlu sa invité bi ngeen ma invité ma pare pour ñëw pour jàkkaarloog yow maa ngi lay déglu nag di sant waa Pikine yëpp man aw ma loolu Pikine laa am ndax parce que man doomu Pikine laa fii laa juddoo fii laa rampé fii laa defee lépp lu ma am Pikine ma ko gënal yaa ngi def maa yow maa ngi sant Pikine gi yëpp Ndayane télé bu mag Ridis ginnaaw raay maa ngi sant Aliou Ba écrit Bathie Seras maa ngi sant Bathie Seras bu baax a baax di ko wax saa su ne na nga ñëwaat ci làmb Bathie champion nga say morom ñoo nekk ci làmb ji toog bi yàgg naa kon Bathie dama bëgg nga ñëwaat ci làmb ji ndax parce que say morom ñoo ci nekk maa ngi sant Aliou Ba di sant groupe de coach Zil Balde Baba Diallo Mbaye Diallo écrit xewal gi écrit Laasana écrit ñoon ond la fu écrit tefes gi écrit Fallaye Balde écrit Zil sant ma leen c'est la pikinité plus 100% Pikine la ñu wax ànd bokk ndey bokk bàyyi man loolu laa wootewu ma kala wootewu ma xuloo wootewu ma dara. Malick Ndiaye 37 Fou. waaw ñi lay laaj sa carrière. man sama carrière. sant yàlla ak yeneen bi man sama carrière mbër laa ba léegi. yaa ngi bëri. waaw maa ngi bëri ba léegi kay li tax maa ngi bëri ku bëri 10 ku am 10 combats 10 victoires 3 défaites. mais loolu du ci arène de. mais arène la kay. wala yow jeune talent nga yow. Malick Ndiaye 37 Fou dañ la ràññewul ci mbëri mag yi. da nga ma ràññewul ci mbëri mag yi ndax parce que jeune talent nga moo tax. parce que xam nga common town nga boo demee common town di nga dëkk ba soog a dugg si di teel a liggéey comprendre fu ma yow. yaa ngi def fu ma yow. Malick Ndiaye 37 noonu la demee doo ma mën a xam mais ancien yi xam nañ ma. yan combat nga bëree. combat yi ma bëri na. bëri naag Sangaay bëri naag Yadi Kool bëri naag Issa Pouye bëri naag ñaas bëri naag trompeur. ñoo ñëpp yaa la daan wala ñoo la daan. am na ñu ma si daan am na ñu ma daan. waaw. léegi gis naa ne bëri nga ak mbër mi ñuy wax mbërum bëri bës bi nu mu tuddee sa adversaire ki nga mujjee bëri. xaw ma ko. xam nga turam kay ki nga mujjee bëri. tam daan la ngay bañ. damaa daan bu Siteu waaw merci champion bi. bëri ngeen mu daan la nga bañ. waaw. tegal ma image bu ma daane preuve bu ma daane. non preuve ñëpp a ngi koy seetaan naa la dugal image bi léegi. déedéet dugalal ma image bi kay. non li ñuy wax lañ koy teg si yoon. parce que bëri non da nga ne ma daan da nga may génne image bu ma daane. yow yaa daan xam nga man mun naa la génneel image bu ma daan bu Siteu. waaw mais su fekkoon yaa daan. mais yow da yëkkati sa loxo ne la yaa daan. mais yow Malick Ndiaye 37 Fou bul ne naan. dama lay laaj génneel ma fu arbitre yëkkatee loxo bu Siteu nga tegal ma combat bi nga ne arbitre. mais yëkkatiwul loxo bu Siteu yëkkatiwul sa loxo kon kan moo daan. waaw kan moo daan. yow kay laaka la yow xam nga lan la arbitre c'est la moo nekk si terrain bi ñaari mbëri ñoo nekk si terrain bi ku daan foog arbitre ñëw yëkkati sa loxo xam ne kii moo daan mais dama ne la nga génneel nga tegal ma sama combat ma bu Siteu yow nga génn image boo xamante ne arbitre yëkkati na loxoom. mais yëkkatiwul loxoom yëkkatiwul sa loxo li ma la wax dafa leer. yëkkatiwul loxoom yëkkatiwul sama loxo kon foofu lan moo fa am. xamuñu. dama ko daan du ma daan comme man. dama ko daan dinañ yëkkati ne. léegi man yow nee ma yow génneel ma image boo tax ne bu Siteu ma génneel image bi nangu la ci waaw léegi dama déedéet dinaa la génneel man tollu ma foofu dañ may génneel image ndax lu ne fànn kenn du ko jeex. ba nga gëjee ñu dégg la ci làmb yàgg na lool dégguñu la ci làmb xañ na bañ lay dégg ci làmb ci ay mbapat bu Siteu mu la fi génne yëkkati la ba ñëpp dégg la mais doon nañ la dégg ci ay rumeur ci ay waa Pikine 100% xaw ma lan Pikine lan yow loo xamut loo koy laaj xaw ma lan yow loo xamut bu ma ko laaj xam naa non da nga may laaj li nga xam ma tontu la dama dégg ñu ne da nga boole waa Pikine dégg naa ñu ne da nga boole waa Pikine Pikine doon benn dégg naa loolu yaa ko fa def ci li nga wax yow yaa ko wax yow yaa ko wax yaa ne yaa boole Pikine boole mbër yëpp ñu doon benn est-ce que loolu am na tamit loolu am na yaa ko fa def waaw ci ban anam nga leen boolewee si ban anam laa leen boolee waaw mais dama doon magu Pikine juddu Pikine yoroo Pikine màggee Pikine rampé Pikine te du ma ngaaka doo ngaaka loolu leer na ñëpp yaa ngi dégg fu ma yor du ma ngaaka de man du ma ànd ak sax ngaaka waaw parce que dégg nañ gang nga yore maf nga yore maf laa bu rëy laa yor 37 Fou man nan 200 personnes 37 Fou mooy lan mooy da nga yore équipe bi nga xamante ne ay bandi lañ wala nu mu demee noonu 37 Fou lan moo ko indi 37 Fou lu mu doonee bandi 37 Fou kay mooy dof damay laajte comme par exemple bandi laa dañ may déglu bandi laa 37 Fou foo ko dégg mooy ay dof 37 Fou mooy fanweeri dof ak juróom-ñaar. mais dof est-ce que bokk na ci nit ñi tamit. nañu wax dëgg dof. dof bu nite.
bëgg boppam xam boppam dina mën a bokk. yéen nan ngeen di waxee bëgg boppam ak xam boppam nan ngeen koy xamee. ndax parce que doo déggee ñu ne la dof dañoo ñun doo gisee ñu tuddee suñu bopp 37 fu dof dañoo xool xam ne dof amul kenn ku ko dimbali dof dañ koy romb si mbedd mi kenn tey bu defoon taatu nen sa nit ñi li leen ko rombee di dem. ñu gis waaw da ma laaj da may daa meegale. waxal xam nga dof buy rombee si ak taatu nen fii léegi si mbedd mi. da yow boo ko rombee da nga dem si yoon. mais ñun boo gisee ñu tuddee suñu bopp 37 fu ndax dañuy ànd pour taxawal dof yi. ndax tey jii dof tey boo ko gisoon si mbedd mu def taatu neen ñun dañ koy yóbbu suñu kër sànq ko mu set génne yëre jox ko génne daal jox ko ndax parce que société bi la bokk. moo tax ñuy xeex naan 37 fu. loolu moo tax ñu naan 37 fu. waaw 37 fu dégg naa am na lu ko lal. 37 fu am na ay élèves. yaa ngi ànd ak ay xale ñu nga xam ne ay chômeurs lañ liggéeyuñ. man bu may ànd ak boole Pikine da nga 37 fu boole Pikine ay intellectuel déglu ma 37 fu ay jàngkat fa nekk ñu ngi université di jàng. gisuñu loolu ndax xamoo ba pare yaa ngi ne da ngay boole ay mbër pour ñoom ñëpp ñu nekk benn te gisuñu la seen loolu Pikine la xanaa da ngeen a juboo moo tax gisuñu la ngeen non da ngay dégloo Pikine la parce que booy boole ay nit da ngay juboo ak ñoom ba pare soo ko boole ay nit man aw su fekkoon boole nga ay nit mbër ñi war ngeen a manko yéen ñëpp ngeen di ànd mais gisuma ngay ànd ak mbër ñi mbër yan ku ci mel ni ay Ama Baldé ay kii Eumeu Sène ñeneen ak ñeneen man gisoo yow interview kii rek la jël combat ba combat la dama ne la Eumeu Sène mooy Malick Ndiaye Eumeu Sène dañuy déggante lañang dañuy déggante ma ak moom Ama Baldé sama doom déggante ak fréquence Ama Baldé man moo may wër man wëruma ko da ngay déglu ma ak yow man Pikine si interview yaa koy wër da ngay déglu man Pikine bëri yëpp may wër ku sañoon am Malick Ndiaye ci nan lañ lay wëree si lépp da nga def jaloore bu ñëpp di wër wala nu demee noonu nan la wëree démb samay doom lañ woon démb fii lañ toppoon Boy Niang ba muy toll nii tey mun naa la gënal preuve boo xamante ne su ma nee la gënal ma fii Boy Niang du ma ko gënal te boobu am naa 4 combats 4 victoire te Boy Niang moom sama ginnaaw man maay Pikine Ama Baldé sama doom la. mais yow noo leen jiitoo ci lépp jiitu leen Pikine jiitu leen ci lépp ñoom ñu gën nga gën leen a dellu xawma na lañ ko waxee dellu ginnaaw ci wàllu làmb. dellu ginnaaw ku dellu ginnaaw. ci wàllu làmb ci wàllu làmb. parce que xamatuñ la ñu la daan xamatuñ la fàtte nañ la. ku dellu ginnaaw bu am ñaari kër boobu kër sama benn kër bu nekk bañ na 100 millions digg tali bees laa ko am. ci ay doole nit. non dañ may déglu rek ku dellu ginnaaw. laa lay wax ci ay doole nit ci ay doole nit mais nekku ne liggéey nga fi li nga xam ne war na ñaari kër. pourquoi am naa lu ëpp loolu. lan mooy sa métier kon. sant yàlla. luy sa métier à part lamb. waaye sëñ bi wala da ngay jël ay xale di leen exposé. di leen loolu ñu lay indi xam nga la bëgg koo xamul xamoo ko man je suis. mais dama lay laaj man sama yaay français la je suis française man dama am nationalité française. da ngay déglu ma la jaar man consulat ambassade France heure bu neex laa fay dugg heure bu neex laa fay génnee man doomu français laa man sama yaay français la Hélène Mendy la tudd je suis nationalité française. man dama am livre de familial bu ñu moo tax nga bëgg a dund banditisme ba pare jël ay doomu jàmbur dajale leen ku nekk nga koy influencer. loolu moo tax nga bëgg a dajale Pikine. ban banditisme ban par exemple xale yu ndaw yi nga jël invité leen sa biir. ban xale def maf def gang. non da nga may déglu ban xale parce que xale boo ko bëggee war nga ut loo métier. waaw mais influencé na li nga nekk élève nga ne ko kaay toog sama wet. influenceur nga. influenceur dama ne la waxuma la xale de man ñu may àndal c'est 37 pour samay morom lañ man du ma ànd ak xale man samay morom laay àndal ñoo xam ne sama avance la ñoo yorandoo ñoo màggandoo waaw dañ may déglu waaye lu mbëri de dund bu gisuñu la ci wetu Ama Baldé gisuñu la ci wetu keneen lu mbëri de non du mbëri bu ñu waaw dafa naan émission lañ nekk waaw xam nga man xam nga yow da ngay laajte man dama lay woon preuve man li may wax damay génne preuve tey mais fii preuve amu fi man li ma lay laaj da nga waaw kon lu nga amul su ma neexee du ma nangu say non da ngay dégg lu nga amul ndax parce que lu ne fan kenn du ko jeex boo ko nangul nag bu dajale ma génne la man Ama Baldé damay dégg non génne toog mër bëre ba ñëw nga toog ci wetam photo wu si na parce que gis nañ ne loolu nga nekk ak moom bu fekkoon këram yaa ngi fa guddi ak bëccëg dama naan la ana Ama man duma fréquenté benn man duma fréquenté benn kër mbër man duma dem benn kër mbër bu ma dem dangaa am open press wala nga am combat ndax parce que Pikine moo ma ñor man doomu Pikine laa lu dul Pikine ñoruma mais ñoom tamit ay doomu Pikine la boo àndee comme sama wax mi ngi ñëw boo àndee ñoom lamb moo la boole ak ñoom bu lamb jeexee nga séparé ak ñoom waaw léegi lan nga bëgg yow ma doon duguru léegi yow nag yàlla ma yàlla musal si yow non am na intérêt ndax parce que dama dégg boo ne Ama léegi yow ñoom wax ku ci mel ne Sène wax ku ci mel ne keneen waaw dama lay laaj ñoom lan lañ ma ëppale ba may dem di leen xelp du leen mal waaw dama lay déglu ma ak yow bàyyi man wuruma kenn man nee naa la ñoo may wër man Pikine ñoo may wër day ñëw sa kër wala nuñ lay wëree fépp
yow lan nga def Pikine ba mbëri mag yi war la wër wala war jël benn lu toll ni ay mbooloo dénk la ko yow lan nga def Pikine parce que ba Pikine amee problème nekk ci problème man maa waaw da may déglu da maa laaj da ngay c'est que yow jeune talent nga de yow affaire yi ba mu si duggee yàggul na ngay teew rek ma teg la ci kopp yaa ngi déglu ma la yow mais affaire yi ñu ngi koy saaxee nii non du noonu de affaire xel ak xalaat la wax ak tontu la da nga maa invité ma dugg sama kër ñëw fii comprendre boo bëggee émission bi neex da nga may laaj ma tontu la nga déglu ma ba ma pare nga déglu ma ba ma pare ma ne la samaay nga posé ma question man noppi ba nga pare ma ne moo tontu la noonu la ñuy defee émission mais xam naa ne yow jeune talent nga yàggoo ci affaire yi yaa ngi def ma yow mais forcé kenn du ko def da ngay téy rek ànd ak tekk ak téy doo téye rek téy wan la yoon bi mais boo nee pëtax da nga naan pëtax te bëgguma nga ne pëtax ñëw tontu sama question bi bala te bëgguma nga ne pëtax oui ma ak sa jaar bu rafet sa bakkan bu tàcc dégg nga sa tuñu nooy bëggoo maa tontu dama ne la man wóorum Ama Baldé Ama sama rakk la gentleman la borom xol bu rafet la tabaski day jot mu jox ma xarum tabaski yëkkati xaalis bëri may ma bu jëlee avance kon kooku góor la yaa ngi dégg maa yow ak yeneen mbër yi ñoom ñu ngi koy defee ndax parce que maa ko dund ak ñoom man dëgg ma yàq man Pikine laa teewal man du ma gisee lu yàq Pikine dama si teg sama tànk dafa amoon lu nekk Pikine xale yu toll ci liggéey toll ci wut pour am nee naa man dama ànd ak xale yow parce que yaa ne xale ñii dañuy jàng ñii dañu mënoo génn ci samay moroom laa la wax 37 jours bi ñooy jàng waaw ay intellectuel ñii ñoom université ñii ay ñoom seen métier ñii dem nañ Europe ñëw ci ay boulangerie 37 jours ay noobu la fa nekk ay dund bu 37 jours mu doom bu 37 jours borom Paris déggoo ma la wax Alaaji Jaañ moo ngi Japon yow yaa ngi Pikine yaa ngi def voix yow waaye déggoo li ma la wax yow xanaa yow déggoo li ma la wax si émission bi jànk bi man mu ma dara man kenn du ma man dañ la namoo dara waaw lan namoo dara parce que nit ku namul dara day toog si koyam waaw mais da nga ne bu mbër ñi xewlee yow da ngay dem ci open presse wala ñu am la xanaa man du ma doomu Pikine mais doomu Pikine da ngay waaw léegi lépp yow doomu Pikine bu mbër amee rek ngay ànd ak mbër waaw léegi yow doomu Pikine ku am combat waaw man xam nga lan laay woote pur 100% Pikine pur 100 boobu li nga ko woote wuyu woo ko de la ma tax wuyu ma ko ñëpp wuyu si nañ ma parce que am na ñu la wuyu si am na ñu la wuyu si kan moom wuyu si woon est-ce que mbëri mag yi ay ñoom ndamoo kan mooy ndamoo Ama Baldé yow waaw ba léegi parce que nee nga tabaski da lay jox xar xam na looloo tax nga koy dunguru tabaski beeg yooyu noonu man nag dunguru man toll yow ba may yow xanaa xamoo ma yow yàlla baax na nga naan ma dunguru yeneen naa la yow Ama Baldé sama doom la sama fils ci li nga wax Boy Niang sama doom la ci li nga wax dama lay génneel preuve sama téléphone ne la génneel ma fii Boy Niang nekk xale bu ndaw ngay ànd ak moom man ànd ak man mu ñëw ci man dekk ci man ma tette ko di ànd ak moom mbapat bu ma jëlee liir bi mu jël la sabi man preuve laa lay génneel ci ay mbapat lañ la xamee déggoo li ma la wax jamonoy mbapat ñun dépassé nañ mbapat ñun dañoo mbapat ba tas man Pikine fii ñëpp laa daan ci li nga wax ñun gisuñu ki nga daan waaw yow jeune talent nga daan yow jeune talent nga war nañ ko mën a ràññee ci ki nga parce que yaa go mais yow combat yi nii yow jeune talent nga doo mën a xam waaw parce que da nga yàgg mbapat nga doon bëre sant yàlla kay di ñaan yàlla gën a yàgg mbapat nga doon bëre waaw mbapat tegal saako ceeb ak 30 minutes non ñetti dërëm fayeku nga ñetti dërëm la ñu doon tegal non du mën a fayeku nga kase ñetti dërëm kase bi nga xamante tax na ñu naan kase fayeku nga ko waaw man lekk naa kase 6 millions lekk naa kase 7 millions lekk naa kase 5 millions Gaston man la njëkk a dugal ci làmb kalaam waaw doo ma mën a am jeune talent nga mais xam naa la ci kii pour bees la non mënoo ma xam ci mbapat kan laa bëreel mbapat maa la ñaaw 37 non da yow kan laa bëreel mbapat 37 fou waaw kan laa bëreel mbapat yow ñuy tëgg combat sax fàtte nañ la yow kan laa bëreel mbapat bëri na man ñoo ngi may wax combat guddi ak bëccëg guddi ak parce que entraînement nekkul ci non parce que xaalis ku ma fay xaalis du ma bëre non lamb ji tollatul ay ku ma fay xaalis du ma bëre lamb ji tollatul foofu sama lamb ji fan la toll waaye man yow seen liggéey bii lan moo la toogloo fi yow xaalis waaw man sama métier xaalis mais sa métier nekkoo ci li tax nekkuma ci parce que bu fekkee yow woo nañ la ci combat da ngaa war a dem bëri ji lan moo tax may bëri ji du fekkee fay ñu ngi la ko jar parce que nekkoo ci entraînement yow dan laa daal yaa ngi Pikine nekk ma ci entraînement te maa ngi wax di ñàkk man mi maa ngi wax di ñàkk yow non ñàkk yaa ngi Pikine xale yi di xoolal samay loxo say loxo yëpp c'est waaw te man maa ngi wax di ñàkk te yow mënoo ñàkk nga ne nekk ma ci entraînement ku nekk si forme kay mooy wax di ñàkk ku
ku wér rek yaa nekk si forme nii. ku wér rek yaa nekk si forme nii. ku wér rek mooy nekk si forme. dañuy dox seen garde yéen. dëgg la nii la. yéen mbër ñi dañuy dox seen garde. tamit dëgg. bu leen fàtte abonné nag partagé. waaw na ngeen abonné waaw tey partagé tamit dëgg. li lay laaj émission dox sa garde la. dox sa garde la mais du dara nag. mais émission bi émission dox sa garde la. voilà bu leen yaakaar ne leen la dox sa garde. mais du leneen quoi comme ni doxee sama garde mais ku dox sa garde rajo nga dox ci gardam rek. te muy dëgg. yaa ngi doon wax sànq ci biir wax ne. waaw yaa ngi defar Pikine. ana mag Pikine ana kilifa Pikine yi ku ci mel ni Pape Diop. waaw Pape Diop Pikine kilifa la. Pape Diop kooku mooy Pikine. kooku ndeysaan maa ngi nuyu njaga doomam. njaga maa ngi nuyu doomam. du nuyu seen waa kër ndax parce que Pape Diop léegi ñoo bokk koñ. waa ataay bi moom waa bii moom mooy ban ataay warga bi ban warga la. warga bi est-ce que duñ ci def code rek. ñu def ci code rek waaw kon nañ ci def naa la xool gu warga bi. ma xool su ko defee naa la warga bi nga jënd ko di ko ataaya. mais kii garaaw na de. du ma wax turam léegi. mais tur bi dañ ci def code. waaw dama ci def code. kon léegi loo gisee warga bi. warga bi daal neex na. ala daw mi na. gaaw leen kon yéen waa warga ñëw leen ci sponsor warga. waaw kon ñëw leen ci sponsor bi ndax parce que ataaya warga bi moom waaw macha allah. gis nga sa bopp daal sant yàlla bu baax a baax a baax. comme gis nga sa bopp baax jël sa kaas ñu naan yeggali. non noonu lay demee. ate ñëwaatal fi ñu daggee woon rek. waaw sant yàlla Pape Diop mbër moom wax dëgg yàlla. suñu papa la ndeysaan nday si ba wérul. léegi ñoo bokk koñ mu ngi dëkk télé bees léegi maa ngi moom ñoo jàkkaarloo nii benn koñ. maa ngi lancé message mbëru Pikine yi mais Eumeu Sène lu ci mel ne Eumeu Sène maa ngi koy gis kër Pape Diop mu fay ñëw loolu ñoo ngi koy rafetlu ndax parce que Pape Diop magu Pikine la dafa bokk ci magu Pikine yi. comprends fa yow di lancer message képp koo xamante ne muy Boy Niang di Ama Baldé di Sokh di. waaw ñu ñëw ci Boy Niang ak Ama Baldé daawuñu wax. daawuñu wax parce que gisuñu ñu magu Pikine bu leen boolewaat daawuñu wax amoon nañ fi ay jàmbaarloo yu métti yu tar. mais loolu yëpp jeex na Pikine ndax parce que Malick Ndiaye moo sol dàllam boote pur 100% Pikine ànd bokk ndey bokk baay. mais est-ce que loolu dañu doon jekk ci kilifa Pikine yi. non oui mais tamit lu mag defaru xale mun na ko xale bu am xel mun na ko defar am na wala amut mag lu ma gis defaru ko tey jii mag yooyu ñooñu ngay gis noonu instant bi ñoom ñëpp ñoom si pur 100% Pikine bi ndax parce que lii ba ma koy taxawal gisuma kenn ku ma si jàppale man maa sol sama dàll man maa dox écurie par écurie maa sol sama dàll dox écurie par écurie écurie Pikine yëpp lu ci mel ni Zil Balde lu ci mel ni coach Fallou lu ci mel ni coach Baba Diallo lu ci mel ni coach Aliou Babou Badj Serance lu ci mel ni coach Xewal gi lu ci mel ni coach yëpp ñoo ma jàppale ñoo ma dooleel ñoo ma njëkk a dooleel ci pur 100% bi Pikine bi am déet mais si pur 100% Pikine bi ànd ak man ma tijji leen groupe des coachs li may wax day am preuve dëgg la groupe des coachs baa ngi nii képp ku yoon écurie Pikine bi yaa ngi ci groupe des coachs bi mais Pikine dañoo woote pour booloo. te loolu nekk ci ñoom bu xoli booloowul jëmm ji mënuñu booloo. non tout le temps dañuy woote booloo te mënu nekk. non da ngay parce que seen xol yi ñoo booloowul. da ngay déglu ma xam 200% jaar na fi demul. pur 100 100% Pikine jaar na fi demul. lii Malick Ndiaye ko taxawal pur 100% Pikine lañ wax ànd bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo di ànd contact suñu biir ñun ñëpp di ànd entraînement suñu biir ñëpp bu fekkee dëgg la. mais dañuy woote loolu te duñ ko dund. ñoom non côté mbëri dañuy déggoo li ma la wax xëy na ñoom. lan doon woote duñ ko dund. loolu Malick Ndiaye tegu ci woon tegu ci woon loxoom mais lii Malick Ndiaye ko taxawal Malick Ndiaye ko créé. mais ak Malick Ndiaye est-ce que dina dem ak Malick Ndiaye. bañ a dem est-ce que dina dem. bañ a dem lii may ma kenn ku ko yàq kii képp ku si génn naan dama siy jéem a def affaire seytaane wala yàq ko damay dal sa kaw man maay Pikine. mais dama yaakaar li ngay def ni kilifa yi ñoo ko waroon def. mais kilifa yi def ko yow nga topp ci ginnaaw. waaw boo bëggee nga ne yow da ngay jiite benn affaire loolu mënu nekk. li tax mun na ne affaire boobu tasaaroo da yomb. mais nag réussir na man lii ma taxal pour coach yi la ak samay raq mbër yu ndaw yi lu ci mel ni Prince lu ci mel ni Pokola Balde lu ci mel ni Zoko Balde lu ci mel ni Babacar lu ci mel ni Valdo lu ci mel ni Tyson 2 lu ci mel ni Baye Zal lu ci mel ni Boy Zil lu ci mel ni Abdou Gueye lu ci mel ni samay raq daal Pikine mbëri ndaw yi dama seetlu si mbëri ñun dafa am ay champion yu nekk Pikine yoo xamante ne ay ténor lañ dañoo war a génn te foog ñu teg leen loxo looloo tax ma taxawal pur 100% Pikine woo si Eumeu Sène woo si Boy Niang woo si Ama Baldé woo si Sokh mais mbëru 100 millions wala mbëru 100 millions mbëru 120 millions
man dama leen ci woo pour ñu ñoom ci leen bokk mais dama leen ci woo pour ñu ñëw jàppale seen rakk ndax parce que li ma taxawal pour coach yi la ak mbër yu ndaw yi mbër yu mag yi si lañ bokk mais mbër bu mag bi fay ko 100 millions 120 millions dama la ci woo pour nga ñëw jàppale sa rakk. bu fekkee ba ma leen ci woowee ba léegi ñoom ñëw nañ wala ñëw ñu. gisaguñ leen ñu daje. mbër bu mag ba doon dund VIP mbër bu ndaw bu am combat man ne la sama open press mbër bu mag bi di ñëw kan moo ko kaas ku di Malick Ndiaye maa ko kaas xeex ko léegi ku am open press mbër bu mag yëpp ay ñëw muy am seen booy ñaa. loolu defaguñ ko Pikine. def nañ ko Pikine. def nañ ko Pikine. open press yëpp booy doomu Pape Demba bi Ndiaga Thiam open press am la njëkkee. gis nga fa ñëpp. open press Pokola gis nga fa ñëpp am seen gis nga fa ñëpp. press gis nga fa ñëpp. ba mbër mag moo toog mbër yëpp ñëw Ama Baldé gis nga ko. te loolu yow yaa ko dox. man maa ko dox maa ko wax du kenn. bu fekkee loolu mu ngi dox de baax na. mu ngi dox kay ñoo ngi sant yàlla te may ñu kenn ku ko yàq. ndax parce que journaliste yi ñoo ko doon yàq. journaliste yan. ñu yor site yi rek. waaye yéen a yàqal seen bopp. parce que yàqaluñ seen bopp ndax parce que ñoom ñooy seytaane yi. yéen seen seytaane dañ doon seet Malick Ndiaye chaque jour ñoom ñooy seytaane yi. dañ doon seet si Malick Ndiaye chaque jour. ba Malick Ndiaye doxee Pikine ba Pikine doon benn. ba ñu bokk ndey bokk bàyyi. ñoom ñu gis loolu lañ ndaw Pikine. non Pikine nekkul benn. Pikine nekkul benn. Pikine nan la nekkee benn. non Pikine ma doon na benn. nan la nekkoon benn. doon na benn. gis naa ne da nga doon ànd ak. Ama Baldé bi xaw ma Paate Baldé xaw ma nan. Paate Baldé xaw ma. yaa ngi doon ànd ak moom. non Paate ma mag ma Paate du ma ànd ak moom. lan moo tax Paate yow li nga def Paate mënu ko woon def. Paate Baldé gis nañ da nga doon ànd ak moom. xëy na Thiès bee tax nga génn ci moom. Paate lu may amoon na fi Thiès bu rëy parce que xëy na seen maf la bokkoon moo tax Thiès boobu am nga reculé. Paate sama morom yow yaa dajale. Paate sama morom mag la. te yaakaar naa ne Paate Baldé bonut. bon amut. comme par exemple xale yi bu ñu lay fréquenté di roy ci yow rek. mën nañ def li nga xamante ne yow say tànk yi nga nekk. waaw mais xale yi lan la tamit. man du ma ànd ak xale. man sama morom laay àndal. àndoog Paate te yow doo àndoog Paate. Paate man ne sama morom mag la wax naa la ko. mais gis naa ci interview yu bëri da ngay tudd Paate parce que am na yow loo leen sekk ak loo leen dund. Paate damaa doon xale bu ndaw. su ma gënee bëgg bëri moom la. Paate ba muy daan Gris Bordeaux mboqatu Colobane maa ngi doon xale bu ndaw toogal ko ci mu kaay man ak ñoom dagle. dëgg la yàgg nga ci combat yàgg nga ci lamb de. Paate lamb te gisagul sa bopp Paate bañ a gis sama bopp. li tax man dama la yow xamoo ma man la laa namm. amul question la laa namm même bu fekkee yaa ngi liggéey. non damay déglu nga koy amee ci lamb parce que fierté lamb. mais ñaata combat laa bëre ki nga wax man lamb fayu ma man damaa mën a xalab lamb fay na ma. lamb fayu la loo jëriñoo de. li tax lamb fay na li nga. man bëre naa combat 6 millions bëre naa combat 5 millions bëre naa 3 bëre naa 4 waaw lamb fay na ma wala fayu ma kon maa ngi sant lamb yi bu baax a baax. yàlla baax na. voilà di ma ko sant di ma ko musa xalab. mënoo xalab lamb sax. Tapha Gueye dee na ñëw mag du ma ko daan ko moo gën muy wiiri jaari ndaari. samp sa ndënd nga laaj ko tamit. mais tapet la woo naa ko téléphone woo naa ko téléphone jour tabaski waxtaan ak moom ne ko tarabaxaa mu ne ma ko baal naax mu ne ma ko dama bëgg ñu bëri man ak yow mu ne ma daal gis Baye Ndiaye mais moom dafa bëri ba pare ma ne la sa maay na di laaj ay tel faak nangam ak nangam mais xam na ne bandi baa ngi nii. bandi nga dëgg bandi nga dëgg man bandi laa. bandi nga mais doo déggee ma ne la bandi laa. waaw géew ga moo tax ma naan bandi ci lépp ndax non mu ko ci àdduna ku géré gan kooku bandi nga parce que yow bëre nekkatul sa man bandi laa déggoo ma la xam nga ban bandi laa bandi biir géew yow waa Pikine nu ñu nangoo nga leen di déggoo ma la de xam nga ban bandi laa xam nga ban bandi laa bandi biir géew bu arbitre tëjee bu ñu tëjee barrière yi ba arbitre lépp bandi boobu laa mais pourquoi mënoo sampaa mais du ma bandi buy yore jaase di agressé du ma bandi buy sàcc du ma bandi buy dépassé moromu magam du ma bandi buy dépassé moromu papam du ma bandi buy dépassé moromu mag sama morom dama lay jox cër gu mat sëkk xale bu ndaw dama lay jox cër ga nga war a moom loolay bandi promoteur yi ñooy bëgg di bañ a parce que à chaque fois boo amee combat muy mbapat muy feneen ak feneen bandi yi dañ fay fees moo man du ma ànd ak bandi non bul nangu bul bañ loolu li tax may ànd ak bandi man may noobul yow Pikine ñi xam ma man lan laa nam ma koy doon bandi mais parce que nit bu nekkee yàlla ñu yàlla musal ci bandi nit bu nekkee bandi baaxul ñi promoteurs yi war nañ ko soxla déggoo la ma wax de bandi baaxul yàlla ñu yàlla musal ci bandi bandi baaxul xam nga ban bandi moo baax liggéey teral sa yaay teral sa papa teral say mbokk man bandi boobu laa
mais la moo tax promoteur yi kon sawaruñ sa combat. promoteur yi ñoom may woo chaque jour ñu ma waxee combat nga la woon buñ la woon nga wuyu ji leen. waaw li tax réew mu toll nii. fan la réew mi toll changé gul de. waaw man damaa nam dara. ah yàlla baax na. yow xanaa xamoo kii nga toogal yow. xam naa la moo tax ma invité la. voilà kon ma ne la sama yi nga def digg Pikine moo tax ma invité la. Pikine lu baax rek laa fi def dafa ma fi daraay lu bon. ndax dugg sa garde du n'importe qui lañ fi invité. déggoo la ma lax de bañu ma nga dugg sa garde ndax parce que émission wax ak tontu la dugg sa garde de. waaw duggal ci garde bu baax a baax làmmiñ di lekk morom te ñoru. ah dinaa lekk sa bos. waaw aywa dinañ xool yaa ngi nii maa ngi nii nañ dem. kon baax na. waaw jeex na maa lay déglu da nga tàggatoo rek. ah ñu fexe niñ tàggatoo ko. waaw maa ngi lay sant. yow bu ma tàggatoo ko yow moom macha allah dinañ fi dóorantey arrêt. non du ma dóorantey yow arrêt man sama làmmiñ mooy sama arrêt. ba léegi ñu ngi ci émission dox sa garde. ma ñëwaat sama naataango bii rek. léegi boole bi nga doon boole waa Pikine. waa Pikine boole woon nan lañ koy waxee boole nga leen bañ boolewu wala. waaw gis nga yaa ci doxaat ay jéego pareegoo. dama ne la Modou Lo moo duggoon fii jaxasuñu. yaa ngi dégg fa yow am ay erreur yi fi nekkoon. Modou Lo Modou nu mu dëkkee Parcelles di jaxase waa Pikine. ankay Modou moo duggoon fii jaxasuñu. nu mu leen jaxase woon. nu mu ñu jaxase parce que yéen a jël ñaari mbër jël benn nit. waaw comme par exemple. waaw loolu lañ jaxase woon. loolu leen jaxase woon. waaw yéen a ko nangu. mais ak bëgg xaalis déedéet. nekkul ñoo ko nangu de. yéen a ko nangu erreur la woon rek. erreur de xaalis. erreur la woon waaw erreur la woon. mais ba ma demee ba ci biir ma toog doon magu Pikine ma toog xalaat toog xam ne lii mu ne ma am ma xam ne lii bu continuer du baax ci Pikine si laa sol sama daal dox dem ci coach yi njëkk a doole na pour Pikine doon benn. wër coach yi yëpp taxaw ci leen groupe de coach yëpp leen super Modou Gueye tuddee pour 100% bi Modou Gueye AS Pikine mu yëkkati xaaji million may ko coach yi kon kooku dama siy sant yàlla man Pikine na ma ñor loolu Pikine ñoruma lii nag pour 100% Pikine la. woo naa ci ñoo ay Eumeu Sène ak ñoom ñëpp woo naa leen téléphone mais nag ci kàddu Lañang laa wooyee Eumeu Sène ndax parce que Lañang mooy Eumeu Sène Lañang jàpp na ci bu baax a baax a baax Malick Thiandoum reporter jàpp na ci bu baax a baax Malick Thiandoum jàpp na ci baax ngir Pikine doon benn ma sol sama daal di ko dox ñëw na wala ñëw bañ a ñëw lii par force la li amul toog par force la muy Ama Baldé muy Ama Baldé di Boy Niang di Eumeu Sène di Sokh di mbëru Pikine yëpp bàyyiwuma kenn ñëpp laa sol sama dàll ñëpp laa woo te ñëpp ma fekk si ñëpp ma dooleel man leen rek laa doon xeex ngir Pikine doon benn ndax xam naa ne Pikine bu ànd bokk ndey bokk baay xaj ñu ci kenn ba ma koy wax yàgg na di ci communiquer ren Pikine moom ci 16 combats 16 victoires ci sa loxo la jaar. waaw ba ñu àndee bokk ndey bokk baay. mais est-ce que loolu dëgg la ci ñoom. dëgg la. est-ce que dëgg la lii alalu Malick Ndiaye la lii kenn du ko yàq kii képp kuy mbër wala ngay doomu Pikine kii ku ko yàq man maa dal sa kaw. parce que ñeme wuñ la bandi bu mag moo tax. man du ma bandi bàyyi du ma bandi. ah bu ma la xam nga bandi moo leen man bandi ma profité sax waxaale ma profité waxaale waaw Malick Ndiaye 37 fu sàccoon nañ fi sa mboto. waaw sàccoon nañ fi sa mboto. xanaa waa 37 fu ñoo ko sàccoon wala dañoo yëgul jaloore. waaw mais sàcc ñu waa 37 fu duñ sàcc sama moto. ñoom waa 37 fu ñoom sama rongañ. bu génnee ñoom seen rongañ day génn ndax parce que loolu dëgg la. bàyyi man maa gëmul làmb rek. sa mboto gisoon nga ko. ah sa mboto bi nga doon wër bi nga doon taxaw ci internet bi yuux di jooy gisoon nga ko. jooy. ah génn nga fi wax de. ah wax na kuñ sàcc sa alal nga génn wax oto te moto la woon. waaw mais kuñ sàcc sa alal nga génn wax yow sa téléphone bi sax boo génnoon tey ñu sàcc ko boo eggee sa kër ne sama téléphone sàcc nañ ko. nangam mais boo ne Pikine nga bokk di boole Pikine. waaw amaane buñ sàccee sa alal war nga xam sa mafia ñoo ko sàcc. noo koy xamee bu ma ko xamoon dama ko kaas damay dem ba ci ñoom jël ko. parce que yaa leen formé war ngaa xam luñ def ak. yow bàyyi doo formé man damaa ànd ak ku bon man bàyyi fa laa. non pas bon am na ñeneen. non boo waxee waxu bandi ak affaire yooyu man dama bandi xam naa yow bandi bu jigéen nga yow. comme yow ndax parce que bandi rek moo xam ne laa bëgg a topp. dégg nga ma la man du ma bandi. man ban bandi laa bandi biir géew laa bu arbitre tëjee biir géew gi ba na prib man bandi boobu laa. du ma bandi buy sàcc. du ma bandi buy agressé du ma bandi buy tooñ sama morom mag du ma bandi buy tooñ sama morom yaay du ma bandi buy tooñ sama morom. mais loolu noonu duñ ko wax comme bandi du tooñ. waaw kon yow ban yow kon par exemple comme defkat wala dara parce que boo ne waa Pikine ñeme wuñ la bay dugg sa garde bay tas li nga def. waaw kon am na leen loo xam ne mu ngi ci yow. man waxuma waa Pikine ñeme wuñ ma de. loolu nga fi wax léegi ñoom ñu day tas. dama ne la man du ma dox sama dox ngir Pikine doon benn di nangu kenn du ko yàq loolu dégg nga ma la dégguma ba may sol sama dàll di dox Pikine ngir Pikine doon benn
kon man xam naa la xew Pikine xam naa Pikine ñàkk a doon benn moo tax defar yi di fi dugg xam naa Pikine ñàkk doon léegi saa Pikine nice léegi Pikine lépp nice kon ba ànd nañ bokk nañ ndey bokk ànd nañ bokk ndey bokk baay ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo gis nga ko combat Ama Baldé bi loo gis ban open press loo gis mburu Pikine bañkat la fii Pikine ay jàmbaar ñoo fi dëkk fii ay jàmbaaru fàqate bi moom ñoo fi dëkk ay noobul ay liggéeykat Pikine fii lu ñu am ñoom ñoo ko ñëfal seen bopp Pikine nekkul dañ naan yaay jox ma ndékki papa yeewu jox ma ndékki non non xale ñu mu tuuti bu ñëwee moom mooy génne ci poosam dem jëli ndékkeem yéreem mooy dem jëndi yéreem bu fekkee dàll xale bu ndaw mooy liggéey dem jëndi dàllam mais n'est pas xale bu ndaw xamut taxaw yeewu yaay jox ma jënd ndékki papa jox ma jënd dàll non non ndax waa Pikine dañoo am jom liggéey lañ xam mais xale yi Pikine yi léegi ñoo bëgg a yàq Pikine parce que Pikine lu démb ak Pikine lu léegi bokkul kon xale yi Pikine yan nit ñi bëgg a yàq Pikine jeune talent yan Pikine fii jàmm fi am Pikine moo dàq ci monde bi dëgg la ñu jaaree foofu tàggatoo rek waaw sant yàlla fàttali ko ñu ngi woon ci émission dugg sa garde waaw ñu invité woon sama mbër mu yaañu mi da ngay toog rek présent kii nga dox sa garde émission dox sa garde waaw mais dox sa garde waaw kon gars yi da ngeen comprendre émission bi rek émission bi xam rek mu ngi doon émission boo xamante ne dox sa garde la tey jii fekkee mën na la sama da ngay mer genre émission yi doo ko mën a def ndax parce que dañu leen luñ ci waxtaan lépp dañuy neexal ak jaam gën a xam yaa ngi def fu ma yow kon gars yi dama bëgg émission bi ngeen teg ko loxo ndax parce que seen image leer na comprendre fa yow seen lépp leer na ndax parce que si yoon lañ koy teg sama jeune talent bi nga xamante ne bu mu duggee si affaire yi jeune talent nga xam rek maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa Pikine man Pikine moo xam bu sant 37 fu bi sama mafia 37 fu bi dund 37 fu Alaaj Jaañ maa ngi koy sant bu baax a baax moo jóg 37 fu maa ngi koy sant Lamp 37 fu maa ngi koy sant di sant Babacar Lam 37 fu Laama di sant Tafa Ñing di sant Tafa Ñing di sant Tafa Ñing ndeysaan suñu fecckat bi fecckat sa am na 37 fu parce que dégg naa lépp xam nga Tafa Ñing dafa mën a fecc mooy feccal waale léegi mu ngi États-Unis Tafa Ñing waaw xam nga ni kooku suñu nit la loolu tax ma ne la 37 fu ay noobu lañ waaw man bu ma jàkkee bu ma xoolee sama ginnaaw gis leen rek sama xelay dal ndax parce que li ñuy dund dafa doon dëgg ñun duñ dund foo pis duñ defee ñun Pikine moo ñu ñor lu dul Pikine ñoruñu ànd bokk ndey bokk baay lañ wax bu dee dëgg la lii ma taxawal yamut fii de gars yi gis nañ Pikine ànd rek bokk ndey bokk baay nii mais fekkee dëgg la ñun ñëpp dañuy internet ci biir ndax parce que li ma woote dëgg la amut Eumeu Sène amut Boy Niang amut Sokh amut Malick Ndiaye amut Onde le Fou amut Tyson 2 amut kenn ñun ñëpp ay jàppante di contact suñu biir man loolu laa woote waaw amin sant yàlla ak yeneen bi ñu la doon wax dëgg la ñu woon invité seen benn mbër Malick Ndiaye 37 fu dëkk Pikine di def Pikine lu rëy di def Pikine lu rëy ay jaloorem ñu ngi koy dégg nag mu ngi jéem a boole waa Pikine di boole waa Pikine pour ñu nekk benn yàlla na la ci yàlla may ndam amin waay xam naa ñu tàggatoo rek ba beneen numéro rek incha allah ñu tegalaatal keneen waaw amul benn problème merci